Gordon Modulo. Liberto Modulo. Drapeau Amadou Ba, ministre de l'économie, des finances et du plan. Modelo con son excellence. Modo nga tek ci ko xol. Sall ni ngi lewto. Gri Modulo. Damante nañu baram. Japante baram bayante. Gri ak Modu. Wa gri mepp Modu. Xam nga day mepp da ko jop, mais bu déclencher xam nga Modu ak ay fente di koro. Wa Modu day def fente di koro. Wa lool la quoi. Day jek gatch ba melni tunguni. Aha yoy lay dem. Dugal bopi ba melni mbodo waaw lay day sango epaule dina cercle gauche la waay gri Bordeaux sa joge mu xol ba legi mi ngi tek diko xol pour beug déclencher droit am bi ndax droit du gri Bordeaux attention nga action bendi won tawli dako me balal ki ci dawat kenn gri diko nopat gri Bordeaux modulo mi ngi lay ato modulo la gatt leg leg mu kuddu ndey sa gri tal tank ndey jor dilaw to loxo ndey jor damante nañu baram damante baram gri xol modu modu xol gri ndeysan tago nañu gri am modlo ko ci dina ko non non bul dem waw waw lamb da fa metti alhadji malik action jarul yakam bi dang koy nat ba mu wor nga soga dem mais modon ko taf rek so ko ko modu lo modon ko taf Il est tout pour la jour modou jital tank gauche ndaysan gri ak modou dapante baram bayante ndaysan modou di jema djegge ndaysan waaw waaw setan mi modou lo setan mi day metti setan ma metti na la ci bo xam ci estat bi la mo xam ci tele bi leleg da ngay daru ba melni ku yore ben lu radio yi tamit day metti ci yow waaw leleg da fay metti lool on est sur la Saint TV et sur Jik FM modou lo tokas waaw mepp na waaw beut balay wutat sandi waaw cey lamb cey lamb waaw jeexat lay doon fo fo rek doon delo fo sab loxo waaw waaw law benex jangali pala alhadji malik luma xaw waxaw nga ko xam c'est un duo de choc ni ngi lay ato Modulo, Gri Bordeaux, ce dimanche 31 juillet, ici au stade de Mbadiop, nous sommes au premier round. Waouh, waouh, les dirais qu'on se quitte. Dirais qu'il dirige. Waouh, les dirais, waouh, Modu, toi, n'a pas. Modu, d'or, à la gauche. Waouh, toi, n'a, toi, n'a, toi, n'a pas. Dirais, mep, mel, le couidam, t'es ouat, bopam. Mep, ne t'a pas. Waouh, waouh, les mots déclenchés, mais Modu, d'accord, mon yaramam. Gri Bordeaux, Modulo. Waouh, Modu, d'accord, commandé yaramam. Modu torno ñi ngi lay ato daw nañu dajé daw nañu dajé xex nañu daw nañu dajé xex nañu torno ko gri torno modu gri def na kata pi def na kata def na kata pi bi lèr no ba gri Bordeaux bi lèr la fa des passages de sedi modu dan na ko bi lèr de lui belle victoire de Modu lo belle victoire de Xarañ lo belle victoire du roc des passages de sedi dan na ko jël bo ko fakh mu def kata pi